awma kàddu ndax arab ñooy wax ni iza xadara al maaw batala tayammum kii mooy sama sëriñ bi ma tolloo ci jàng la ko sëriñ Abdou la ma sëriñ Abdou jël teg ma ci loxoom moo ma yar moo ma formé ba fii ma yegsi kon moom bu yegsee damay wax ni moom nun amatuñu kàddu moom mooy boroom kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yow waxaguloo de man maa doon wax àggaleel wax ji banu naa banu damay laaj banu naa yaa fi nekk maa fi nekk fii nga nekk man la yow ñëwaguloo man maa ñëw déedéet dimbale ma rek bi Muhammadin boo ko defee loo wut di nga ko am dara dootu la jafe insha man ma shaahu la yakunu illa déedéet si dem waxal benn la wallahi man maa la ko ñaan dafa am yaa koy àggale insha ndigal la wallahi ndigal la ah ndigal la si dem ba waxal ndigal la la yakunu illa al xayr al imtisaalu la yadur mbay loolu waxal ak moom ñemewul kenn du fi yëkkati kàddu moo fi Cheikh Al Hadji Malick moom lañ fi fekk ñu fi keneen ku dul Cheikh Al Hadji Malick loolu ñemewu leen woon seen jotaayu mag seen jotaayu kilifa waaye tey di ko ñeme ndax bëgg naa laa natt déedéet dimbale ma rek bi Muhammad tàmbali na tàmbali nga yegg waxal insha Allah la yakunu illa al-khayr sëñ bi la ñaan sëñ bi la ñaan maa ko ñax nee na la ubbil jox la nga barkeeloo ñu sëñ bi ko ñaan ubbi na ba pare sëñ Samba ko ñaan ubbi na ba pare déedéet amani sëñ Samba ko ñaan sëriñ waaw ubbi naa ba wallahi ubbi naa waaye boo ko defee lépp loo wut na la yow insha allahu taala déedéet man maa la ko digal maa lay jox fi insha allahu taala déedéet boo waxul kenn wax wallahi déedéet laa yakunu illa waxal jox déedéet mooy wax dañu wax ni banu naa banu kon kii doomu kan la déedéet Seydi Hadji Malick kon Seydi Hadji Malick nga doon wax déglu leen Alaaji Malick bu leen déglu Serigne Baye xanaa nu ubbil ko ndax moom jataay bii papa dama doon ñëw rek ngir ci sa ndigal ak sa ndigal yi njaboot rawatina la ko dalee ca xalifa bi di sa mag di sa soppe dafa am benn bis nee na dafa am benn bis sa maam Abdou ñëw fekk ma ci benn béréb bi mu yëgee ni maa ngi fi mu walbatiku di dem ma daw di ko dab mu ne du yaa fa nekk Alaaji Maalik nga fa nekk demal nga toog loolu nag jàngale la woon moom daa bëgg a tari fi tey